aywa en tout cas nuróoga moom bañu ma ko ndax bu fekkoon ne dañoo xam ci moom jikko ju bon wala mu nekk ci lu bon boobaa moom ku ma ne da ngaa nuróog moom maa moom danañ am problème waaye nag comme que yàlla dogal na jikko ju baax rek laa xam ci moom doonte xamante wuñ personnellement benn yoon lañ mas a gisee mooy bi mu nekkee ci kaso ba ma amoon ko ma doon seeti sama benn wëllëri bu fa nekkoon nga xam ne dañ ko ñoom lañ téyandoo woon muy Cheikh Omar Diagne sama wëllëri la lool doon sama xarit lool ma koy safoo lool nag ndax ak dëggu laa xam ci moom bi ma àggee toog ci fi ñuy xaare ay mbokkam moom Bachir fekk ma fa ku agsi rek ne ma Bachir man leen du moom de ma xam ne kon nuróo gi am na fa mu tàmbalee nag maanaam yëg wax jooju mooy benn bis laa mas a génn ci sama buntu kër benn borom oto bu gaare woon ci sama buntu kër bi ma xoolee daan ne ma Bachir Diomaye Faye loola sax lu yàgg la moom loola lu yàgg la bi ma ko waxee ma ne ko yow da nga maa xam mu ne ma xam ma la ma ne ko lu tax nga may wooyee Bachir Diomaye Faye yow gis nit xamoo ko xamoo fu mu dëkk xamoo nga daan ko Bachir Diomaye Faye mu ne ma da ngeen a nuróo rek de ma ne ko aha ko daal de boobu la ma ko nit njëkk a wax waaye nag comme que léegi ñëpp wax nañ ko ma gëm ko waaye nag gëm gi nag doon na gën a feddali ko nag benn bis may seetaan benn vidéo ndeke moom la may xool bu jaa ma waaw man lii fan laa ko defee woon waay boobu laa xam ne affaire yi rek dëgg la kon loolu moom dëgg la léegi nag luy dëgg nag bay boo ñu nangu ko rek moo tax léegi ba ma ko gisee ci kaso ba dama ne ko maa yow bay boo ñu xamante comme que dañuy jaawale li ma ciy tiitloo nag fi mu ne nii du heure bii parce que fi mu ne ñëpp dañoo ànd ak moom amul problème waaye bis bu ñu demee ba sénégalais yi di la wan gannaaw boobu la jafe-jafe ndax boobaa da ngay génn fii ñu ne la yow la daal la ci teg rek leeti teg te fekk du man loolu laa ci daal amaa li ma koy dénk xañ na sama kàddu gi dana àgg ci moom ku ko mën a dagg-daggal man naa jokkoo ak moom de parce que am naa fa ma ko mën a jaar waaye nag bu ma sañoon yooyu jërul wax monsieur la ma koy dénk mooy yàllaa ko jox nguur ci waxtu woo xam ne day ñeneen a ko doon wër soxla ko lool yàlla ne leen yéen ñëpp tànnuma leen sama jaam bii tudd Bachir Diomaye Faye te moom sax xalaatul woon ne moom la koy jox moom laa ci tànn daal ko koy jox léegi sëñ Bachir ndax yàllaa la jox wala déet waaw yàllaa la jox de ñëpp yéene la ko it man mii ma kontaan ci lool ndax moom laa woteel nag te keroog ba may wote ji affaire bi nii laa ko jàppe woon digg bëccëg nga xam ne moom ba ma ko ciy def damaa meloon ne koy geer nii laa ko dugale pour affaire bi mat taxaw ca digg kër ga di campagne ne leen yéen ñëpp da ngeen woote wan machine ba ma xam ne affaire bi dana mat kon xam nga man maa ngi ci woon waaye daw ma wax ci bitti nag waaye nag maa ngi ci woon moom léegi kon sëñ Bachir yàllaa la jox nguur fexeel ba sa nguur gii doon loo xam ne yàlla da ci kontaan gërëm ci kon loo ci mën a dimbalee diine yàlla ji muy ci lu feeñ muy ci lu nëbb na doon sa mission loolu dong laa koy dénk barakallahu fikum